بركة الذي الوجود والخدم قد وجبا لنا تنمي الخدم زمان البقاء والمخالفة من قال لي أمنا بلا مخالفة ملك الذي قيام بنفس وجب لا إله كليتي قال رجب الحمد لله تعالى بعد كماله خمسة والوحدان لمن له القدرة والإرادة ولمن خيالي العبادة لمن له القدرة والإرادة ولمن خيالي العبادة لمن له القدرة والإرادة ولمن حياته العبادة ñu kilifa yi nga xam ne ñoo sosoon liggéey bi te àndoon koog ñun doon ko liggéey ñu jiital ci liggéey boobee ñooñee ay ñaan sëriñ Maam Mor Mbàkke Dendey mi nga xam ni moo waraloon bis bi lu njiig njaag yal nañ ko yàlla fayal di ca teg sëriñ Taala Mbàkke rakkam ji nga xam ni moo nekkoon jiital daayira bi saa bu ñu masaan jébbali heure bi moom la ñuy àndal di ca teg sëriñ Abdou Mbàkke sëñ Abdou Ngedde moom itam bokkoon ci daayira bi ak seen rakk yépp ñu bokkoon liggéey bi ñi ngi leen ci sant di leen ci ñaanal yal na leen suñu borom dajaleeg Seexal Xaddim bañ doon liggéeyam di sant itam suñu bokki donga yi nga xam ne ñoo ko àndoon ak ñoom jiital ca Thierno Ngom ak Baye Saliou Ngom ba ci ki fi mujj a bàyyi ko muy góor a cuun ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yal na leen defal yërmande ak njéggal te xam ni ñu amoon taxawaay lañ ci liggéey bi te waxtu wu ne fu nu daje dañ leen di fàttaliku moo tax nu bëgg ñu di leen fàttaliku ci jataay bu toll nii ngir noog ñoom noo ko àndaloon. la wala ñetti ngóob la te njaboot gi ko war a góob genn njaboot képp la te xol bii bëgg a góobali sëñ Koso bii xol bëgg a góobali sëñ Amet bii xol bëgg a góobali sëñ kër sëñ Mamor boobee xol la ca nekk dana metti bu ko defee dañoo bëgg suñu àggatee ci ngóob yi yéen kilifa yi ngeen dinu dimbali ngir jëmm sëñ Touba di xool bis yi ni ngeen koy jàppe ngir kenn ku ne fu wootee dafa am ñoo xam ne dañoo am yéene dem te ñoom dañoo am yéene itam di leen góobal waaye su ngóob yi dajee nag loola metti na ci xoli taalibe yi ñu ngi koy jooy lu bari bari nag di ko wax ngóob yi di daje metti na ci taalibe yi naqari na itam ci seenub xol buñ ca àggatee ngeen dinu dimbali di xool bis yi di ko ràññetle bu kii jàppee kooko ba keneen bañ a jàpp bis bi kon ñu ngi leen koy ñaar. Sëriñ Muntaxa bi fi nekkoon Seexul Xadiim nee na di ko siyaare di ko ñaanal yàgg fi ak wér di sax nee na di sax mu ñaanal ko moom it sa njëb rek xujja ñi moom mi jiitu ak ñu nekk ci ginnaaw ñëpp nee na yàggal ko te defal ko ak wér nee na ndax moom Seex Ibra Xujja moo ngi liggéey bu rëy ci lislaam nee na di ko liggéeyal ci kër Seex Ahmadou Ndumbe nee na di ko liggéeyal ci kër Seex Ahmadou Xabbaan nee na daal comme yàggam ci moom am na njëriñ lislaam nee na amoon na njëriñu jullit yëpp nee na sëriñ bi nee na mu ngi sàkku sëriñ Muntaxa mu ñaanal Seex Ibra Xujja Mbàkke ñaanal njaboot yëpp di wax ne képp ku fi teew ak ku la fi tax a ñëw nee na daal njaboot gi daal njaboot gépp njabootu Seex Ibra Xujja lañ kon nag kon gan ñëpp ay ganam lañ ñëpp nee na daal ñu ngi sant ñëpp sëñ Ibra la ñuy santal gan ñi sëñ Ibra nee na mu ngi leen di sant mu ngi leen di gërëm mu ngi leen di ñaanal ci bis bii ak bis ya ko jiitu yàgg na koo woote te saa bu ko wootee ngeen bàyyi seen yitte jël seen alal ñëw fii
nee na daal lépp lu ngeen xam ne rek bu ngeen ko bu ngeen yaakaaree ne da ngeen ko def rek bis di yéwén def ngeen ko kenn ku nekk wet da nga féete la nga man nga jàpp ca. yéene ko si kër si Ahmadou Ndoumbé si xeetu ndigal bu ngeen ko déggee la ngeen si yéene ngeen man ko te man koo def nee na mu ngi sant ñëpp di leen gërëm te xam ne nit ki nag boo ko defaree lu baax sant la gërëm la ñaanal la loolu la man nee na yàlla daal mooy kii fay ndax gannaaw yàlla nag mooy fay inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa'i nee na daal kon daal sama borom dara na buur ci moom ku xalaat baa nga jëf baa nga wax lépp muy lu baax sunu borom xam na ko te mooy fay kon nag li mu yéene mbooloo mi ci li ngeen ko defal ci xol bu sedd nee daal sëñ bi nee na mu ngi ñaan sunu borom lu wutu ko foofee la mu leen yéene te bëgg ko te mënu ko sunu borom wutu ko fa defal leen ko na ngeen ko bëggee ndax moom ci boppam bu ko yoroon ci loxoom kenn ku nekk aaji joo jënd day faju waaye nag yàlla mi ngi liggéeyal am na fay te mooy fay ñaar na ko fayal njaboot yi ak taalibe yi ak wëllëre yi képp koo xam ne daal dugal nga la ko sa loxo ci bis bi nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax nee na daal ñi nga xam ne si nag dañoo wax ne ay wetu taalibe la te sëriñ bi mooy seen buntu kër Seexul Xadim ndax mooy seen buntu ci kër si Ahmadou Ndoumbé nee na daal li muy digal boppam rek la leen di digal sëriñ Ndoumbé daal nañu sax ci jaamu yàlla téye sunu diine téye bu dëgër te rafetal ko téye sunu taalibe bu dëgër te rafetal ko ndax ñaari tànk la yoo xam ne si lenn lu nekk mën naa dox mën naa rafet te du gàllankoor la ca des gannaaw ñun sunu borom bi duñu fee indi am lu tax mu andi lu fi buñ ñu am ngeen indee ba noppi digal lu te ndigal loolee lu mu yàgg-yàgg dañu desewaat ak moom mu seet kenn ku nekk lam la digaloon ak lam la tere lam la digaloon loo ca def lam la tere loo ca bàyyi ak loo ca bàyyi baram nag gannaaw da nga fay ñëw te andi woo ko sa bopp te doo fa jële sa bopp te ka la fa andi di lay liggéey loo xamoo kan la fay jóge te xamoo la la fay jële kon nag war ngaa góorgóorlu ci la la fa andi lam la ca cam nga def ko. fu waay nekk na tàllal tay wax amin allahumma amin amin tam si barakatu lasi wujud wal qidam qad wajaba زمانة البقاء والمخالفة من قال